Universel Vision. Universel Vision. Yeewi SUD Bara Gaye ñoo gis ni ngeen jàkkaarloo moom monsieur le maire Bara Gaye moo taxoon ni di féete victoire am ñu di saafonte ak ay militants ay xale yu ndaw ay mag yu jëm ay paa ay maire ñëpp a ngi di saafonte ak moom ñoo ko gisoon ni mbokk yi ba léegi vous êtes en direct sur votre chaîne Universel Vision. Bonsoir waa Universel Vision ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci vraiment teew bi ngeen ñëw teew fii pour fêter victoire bi nga xamante ne nii c'est une victoire inédite. Franchement lii dafa doy waar parce que on a constaté qu'à Keur Massar, le département de Keur Massar, le président de la République tenait mais farouchement à ce département-là, mais il a été laminé ici parce qu'on a constaté que les 6 communes qui existent ici, Yeewi Askan Wi a raflé toutes les 6 communes. Mais la victoire la plus importante et la plus éclatante, c'est celle qu'on a enregistrée à Yeumbeul SUD avec le maire Bara Gaye. Yeumbeul SUD maintenant est devenu un titre foncier pour le maire Bara Gaye et ça c'est clair. Et là, le témoin, c'est Universel Vision et nous remercions vraiment votre travail. C'est extraordinaire. Merci. Abdou Ndiaye la chef de mission du maire Bara Gaye. Abdou Ndiaye tey ni nga dundee parce que ban mbégte nga am dëgg-dëgg. waaw mbégte bi foog ko nattuwee solo bi parce que dañoo nekk ci département bu bees mbënn moo xam ne sonal nañu inondation le président ñëw bëgg na xëy waa Keur Massar bi damay départementaliser Keur Massar muy 46e département mais nag yàlla bi dara tawul indi koo xam ne mooy premier maire bi nga xam ne ci Yeumbeul commune Yeumbeul SUD moom la demande amee Modou Bara Gaye waaye Yeewi Askan Wi leen coalition Yeewi Wallu tànn ko en tant que candidat avec ki nga xam mooy Fatou Sow ci liste département bi mais ci liste nationale bi am na ko jëmee su Gaye ci liste yi nga xam ne mooy diaspora Europe centre nord ouest ñoom fa Aliou Sall ñoom ñoo gagné kon instant bi gagné Bara gagné na avec coalition Yeewi Askan Wi mbégte bu rëy la parce que xeex nañu biir Yeumbeul par achat de conscience par transfert d'électeurs mais nii la yàlla doon. mais résultat yi nga am suuf si résultat yi fiable dëgg-dëgg. résultat yi c'est fiable parce que ay PV yoo xam ni ñoo jóge ci différents bureaux de vote ñu andi ko si la ñuy sukkandiku. est-ce que mën nañu am écart bi bu Yeewi gagné ak benn. non ni présentement j'ai pas encore fait le cumul on n'a pas encore fait le cumul mais écart bi largement macha allah gagné nañ lépp école moom xam ne gagné nañ ko lycée Anta ak yeneen école bi yeneen gox yeneen commune yi ñëwagul mais ñoom ñëpp gagné nañ ñu ngi leen xaar pour journée incha allah. non dañoo kontaan waaw dañoo kontaan trop quoi. ñooñu am nañ ko bu baax a baax a baax dañoo kontaan si Bara quoi. mu dëgg rek waaye dafa am dara mais ngor lañu jaay ak fulla ak fayda mi sud yàlla ko yàlla defal si barke yonent bi incha allah rabbi kontaan na ci Bara trop bilaay walaay te Bara Gaye dafa bëgg waa Njaayeen nag dafa bëgg waa Njaayeen surtout Bara lu mu di xew mu la waa Njaayeen dafa bëgg Njaayeen trop ñu nag ñu koy delloo lépp di teg lépp si loxoy borom bi point maire maîtriser kontaan continuer Bara kese door la jàmbaar Mamadou Dia chef de cabinet du maire Bara Gaye waaw mais kontaan rek comme tout le monde xam nga ndam dafa neex quoi victoire dara dàq ko te dañoo am victoire bu éclatante suñu adversaire waa Benno Bokk Yaakaar ñu mu toll lool ñu mobiliser tous les moyens ñu bëri quitté ñu dem mais on a su rester en bloc jëli suñu ndam tey ndam li dañu ko jëli fokkati ko seen loxo jël ko ñëpp la wax naan 1-1 lay doon mais ñu lànk ne 2-0 lay doon yàlla dogal mu doon 2-0 ñi ngi sant
sant ñëpp di gërëm ñëpp kontaan nañu di féliciter suñu maire Bara Gaye monsieur le député maire futur président de l'Assemblée nationale kooku loolu laa koy ñaanal yal na yàlla jàppale ko gor la géer la jàmbaar la ku gore la donc lu mu am daf ko mérité lu mu am daf ko xaar c'est la patience qu'il a donné tout ce qu'il a patience moo ko jox il faut être patient dans la vie la patience c'est de l'or te or boobu daf ko saisir daf ko si poosam tey suñu borom fay na ko benn ndombal tànk moo ko def moom la ñu wuti jokk ko muy président de la République du Sénégal te incha allah dañ ko xeex bu fekkee suñu loxo la nekk dina si jot incha allah ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp bëgg nañu. est-ce que mën nañu xaar 2024 Bara Gaye mi déposé candidature incha allah. mais il est présidentiable Bara Gaye il est présidentiable amul ko gën a crédible si candidat yi amul ko gën a loyal si candidat yi amul ko gën a xam Sénégal si candidat yi incha allah le futur est devant nous li war a xew di ngeen ko xam incha allahu rabbi loolu dara du wéer incha allah. bu nekk nii Bara Gaye lan lañ mën a xaar si moom si année yi di ñëw si yëmbal lan lañ mën a xaar Bara Gaye si année yi di ñëw. non année yi di ñëw actuellement il est député loolu la yàlla dogal donc il va porter sa plaidoirie au niveau de l'Assemblée nationale ñu essayer incha allah li yëmbal manqué woon Kër Massar manqué ko ñu am ko loolu la ñuy xaar si moom mais bu dee du côté maire amul lu muy prouvé il a réalisé ce que ses collègues maires n'ont pas osé réaliser donc foofu amul lu ñuy prouvé Assemblée nationale la jëm mu am ay défis yu ko fay xaar donc défis yooyu lañ koy xaar incha allah dans les prochaines années. bon ñun itam daal ñuy nuyu yëpp di ñaan itam vraiment di ñaanal monsieur le maire le député maire di xamal ne vraiment yëmbal moom amuñu seen fay bon maa ngi gërëm itam waa ànd falaat Bara Gaye bu xam ne ni nga moom itam mention spéciale di gërëm itam ñi nga xam ne ñoom bokk ci coalition Yewwi Askan Wi yëpp nga xam ne kenn mën leen fay kenn amul seen njëg kenn mën koo jënd tey am nañu vraiment waa ji Amadou Wat dépensé na ay millions fii ci biir département bi mais yëmbal dafa wane ni moom yëmbal amul njëg bon ñun depuis sunu maam yi ba léegi yëmbal kenn musu la ñëw fi jëndal ñu di ñu jënd donc kon ñun ñu ngi ñaan ndam li yàlla na ci ndam yu bare bare topp ñu ngi leen di man Dambay Bara Gaye la. Dambay tey ban mbégte am dëgg-dëgg si bis bi tey mbégte mi mu ngi mel ni keroog li ma am ci local yi monsieur le maire Bara Gaye gagné tey mu gagné bi mu gagné du sens de mérite bi. mais tey boo demee ci biir mbéy mi fële di nga gis waa Benno yóbbu di jubile comme est-ce que ñu jàpp ne résultat yi si fiable. non résultat yi xam nga lu ñu fànk la ko jeex ñoom c'est bien que vrai ñu ngi jublu ciblé mais ñoom dañuy choisir seen leader bi seen leader dañuy choisir rek mais ñu fànk ñu ko jeex wat naa daan naa la wóoru ku daan koo gee jël monsieur le maire di leen daan seen ñi nga gisee ne yéen gis mbooloo mi ñuy dugg parce que ànd ak moom ci bis bi yéen nga gisee ne yéen gis mbooloo yëpp toog ànd ak monsieur le maire Bara Gaye di jubilé ci bis bi mi ngi neex mi ngi jàpp li nga gisee ne yéen nga gis bu tey kontaan nañ Bara Gaye mi ngi reetaan yéen nga gisee loolu mbooloo mi tax ko fi nekk ànd ak moom ci bis bi di jubilé waaw ni nga gis ko mi jaar nañu delloo si maa ngi tudd Korka Diallo dëkk Yeumbeul SUD. Konté ban tey na nga dundee bis bi tey. non alhamdulilah rabbil alamin la ñuy njëkk a wax ndax wax dëgg neex yàlla amoon na fi janvier gars yi am nañu jëlee affaire yi ne carrément ay affaire nu mu tuddati ay affaire sot la yu kenn xamul yàlla dogal ñu am suñu liste titulaire yi waroon na gagné gars yi ne titulaire yi dañu fubal ndax xañuñu ci kaw titulaire Benno Bokk Yaakaar gars yi dañ leen jël remplaçant la ñoo leen jàpp def leen lu métti lii c'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal mosul am cohabitation by force day am loolu moom Macky Sall mënu ci dara bañ bëgg Yewwi Askan Wi président Ousmane Sonko président de la République 2024 kon kenn du dindi si loxo ci kàttanu yàlla inchallah deuxième sama gars yi yaa naa la waaye Doudou Badiane ñu koy wax Mbaxane Badiane waaw Doudou Badiane waaw sant yàlla affaire bi moom métti woon na transfert yi bari woon na achat de conscience yi bari woon na mais malgré génn nañ ci ñun suñu centre génn nañ ci parce que au moins
ñoom ñoo ñu fa gagné mais 11 voix lañ fa gagné bi passé ñoo leen fa gagné à plus de voix yi bari mais cette fois-ci def nañ ay transfert malgré loolu yàlla def na gagné nañ commune bi gagné nañ département bi suñu objectif atteindre nañ ko à 100% ñu monsieur le maire Bara Gaye dina dem assemblée nationale incha allah. mais buñ jógee si loolu carrément résultat yi fiable la. résultat yi fiable la parce que PV yaa ngi nii ñu yor les 660 seen PV mi ngi ak ñun kon mi ngi joxe lu fiable la te man maay plénipotentiaire bi kon su ma la waxee loolu nga war a xam ne lu fiable la voilà merci. gis nga mbooloo mi ñu ngi ciblé gannaaw dama bég dama kontaan Bara Gaye fête la ci ñun musuma wax ay micro musuma wax kenn pour dërëmu kenn Bara Gaye musuma lekk ñaar dërëm mais sama xol dafa sedd si kuy li muy taxawoo yëmbal ak ni mu bëggee yëmbal ak ni mu jëmale yëmbal bu ma duggee tey si maire dama bég dama kontaan maire musul mel nii mu ko def comme palais yàlla yàlla gudd fanam nit lay gaañ si koñ bi ma dem ba Touba fekk ko si rob bi barki Seydina Muhammad Bara Gaye nii yàlla yàlla gudd fanam yàlla taxawaayam amuñu kenn ku ñu yow lañ jóg yow lañ ñëw doxalal Dalal jaar sang bi Tam Seydou Ndiaye responsable politique yëpp mu Yeumbeul SUD. Tam Ndiaye ban mbégte nga am dëgg mbégte bi ñu am mooy xamoon nañu ko mbéy du sóoru maasuk bàyyam sàkkantu mag ko war a maas ak maamam c'était ça voilà c'était évident leeroon na ñëpp bettuñu kenn non bettuñu kenn même le président de la république bettu ko indi na ko mu am ñu def la li ñu la def moom moo ci des su ma nee na transfert ko tam ñoo Yeumbeul SUD biir bi ba ci kaw dóoraat ci li ñu am si fiable romb na fiable loolu kenn waxatu ko baromètre bi boo ko xoolee macha allahu taala lu mu gàtt gàtt bu ñu ko dëndal ko ci écart 12 voix malgré nag forfaiture yi ñu def yëpp li ñu def yëpp sans transfert de vote yi yokku yëpp yi sàcc yëpp yi mobiliser ay moyens def ci ay millions yoo xam ne xajoon na ci réew mi ñu def ko ci politique bu ñu ko defoon tool gars yi duma leen ñun kenn fay ñu engagé Abdou Aziz Mbaye waaw Bara Gaye moom dañ koo bëgg rek te yàlla rek tax ndax moom li mu sopp suñu sëriñ moo tax ñun ñu gën koo bëgg man wax naa ko léegi nee naa ko man sama sëriñ a tax ma gën la sopp yow di ko ñaanal yeneen ndam rek leneen lu mu bëgg moo ko xam yàlla na ko ko yàlla defal barke Sëriñ Babacar yéen na ñoo leen sant di leen gërëm bu baax a baax yaa ngeen jëf Bara Gaye moo bëgg yëmbal ba mu jeex tàkk di defar dëkk bi nag defar koñ bi bëgg ñëpp moo tax lii du sens méritam la moom moo ko liggéey moo tax mu am ko ci kaw ci kanam da dem ba doon kii ci parti yonent bi ñëpp ko bëgg moo bëgg ñëpp borom baax la Mamadou Korea adjoint au maire fierté contentement la am parce que lii dama ko yéene le maire Bara Gaye sama frère la dama ko yéene mu dem assemblée depuis 2017 ren yàlla dogal ko te day dem assemblée loolu fierté la ci man fierté la te yoon bi pare guñu ci kii dañ koy accompagner ba egg fi ñu war a dem parce que dañoo am ambition ñun te dinañ ko accompagner ba foofu inshallah wala tey xol bi sedd na awma lu may wax mais le maire Bara Gaye dinañ ko accompagner tey honorable député maire Bara Gaye dinañ ko accompagner waat bii benn la ci jéego yi yeneen jéego dina ñëwaat inshallah wala asalaamaaleykum
xool monsieur le maire rek ni muy sàmmante ak militants yi descendre ñoo ko gisandoo de maa ngi tudd Modou Sy nekk membre ci Yewwi Askan Wi toogal fi Aliou Ababacar Sall moo di yëmbal di am mbégte lool ci population tey yëmbal si mbégte bi ñu am mooy tey ñun ñi nga xamante ne tey mën nañu wax zone Madi Ndiaye ci biir yëmbal si centre bi am voté nañ fa mën nañu wax ne Amadou Odo fa la nekk OCD bi ñoo Omaria aussi fa la nekk dëgg fi yàlla waa yëmbal wane tur ba xaalis bu bëree nag waaye yëmbal wala leen ni kat ñun suñu xaalis bi ñoo koy lekk waaye nag bañ gàcce bi soo demee xam nañ ci dëggam ñu Bara Gaye nit koo xamante waa dëgg fa yàlla liggéeyam si yëmbal tam nataab na ko kon bu leen nañ ko def département pour ñu kaasal leen comme jafe gëstu au niveau de l'Assemblée nationale gën nañ massivement jàpp ci votel ko yi bëggee bu baax a baax waa yëmbal si waa département de Massa waaw taxaw Sénégal waaw kontaan rek parce que lii day wane que pas-pas bi waa yëmbal am ak doole yi ñu am parce que yaakaar nañ ni ñëpp yaakaaroon nañ ni gars yi ak li ñu yor pouvoir bi ñu yor di pouvoir poste yaakaar nañ ni mën nañ jënd lépp mais malheureusement xam nañ ni léegi la population elle est mûre askan wi surtout yëmbal ñor nañ xom kenn dootul kontaan nañ bëgg nañ. léegi vous êtes intéressé si seen Universel Vision ñu ngi ci biir maire bu Yeumbeul SUD bu Bara Gaye yow ko gisoon noonu xoolal mbooloo taxum fi nekk ndeysaan ñëpp bëgg a saafante ak monsieur le maire Bara Gaye ñu ngi naan sax day wàcc si suuf ndax suuf am na ambiance am na ay sono xam naa day wàcc si suuf fas yéene ànd ak militants yi féete ak ñoom bis bi partage ak ñoom mbégte bi voilà. yaakaar naa ne ñu xam ko ci Yeumbeul SUD te mu ànd ak monsieur le maire Bara Gaye yor ñaari xiir bi benn xiiru maire yi la woon benn xiiru député la woon yaakaar naa ne ki nga xam ne nag mooy Amadou ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko sunu borom may fanu gudd Modou Mbène doomi Dame Mansour ku ne xam ne ni fer ak seng ak ciment la aay waaye bu dee politique Bara Gaye la sunu doomi ndey la sunu xarit la nit ku baax la voilà Yeumbeul pertul am na député ñoom ay remplaçant la wala te remplaçant moom carton rouge du dugg du joor damee sax du dugg ñafal bu métti léegi ñaari xiir la caw léegi ñu naan Bara Gaye ñooy wax noonu monsieur le maire Bara Gaye ñu ngeen mbooloo bu fi nekk nii maire bi mi ngi fees del ba kenn amu foo aw affaire bi Bara Gaye la Bara Gaye mooy affaire bi Yewwi Askan la yàlla suñu borom may ndam lu sedd guy ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi gars yi nag ay góor lañ defee yëpp dem nañ góor yee fi des defee yëpp dem na mes góor yee fi des ñun dara fukkuñu dara yóbbuwuñu ñun ay góor lañ ñu nag Bara Gaye yàgg nañu lool te ngor lañu woon ci ngor lañu ànd ak moom ñu gorewul nag dem nañ ñu ñoo fi des ñu ngi sant yàlla baax ñu nag Bara nag fu mu yem neex ñun dara fukkuñu ay góor lañ ñoo ngi nii sama gars yi kontaan nañu lool di remercier waat askan wi yëmbal yëpp l'affaire combat bi metti woon na yoon bi jafe woon na xaalis amutoon affaire yi metti na ñu ja yàlla boole ñëw ñaari milliardaire ñu jàpp leen lem caw leen kon donc loolu wane na ne yëmbal mooy yor gaay Kër Massar mooy yor gaay ñu ngi santaat askan wi yëmbal yëpp di wax ne xam ngeen député bi nga xam ne ni député bu am fulla la bu am fayda suñu toowalee fële vraiment waa Kër Massar dana xam ne am nañ vraiment un représentant digne un représentant boo xam ne ni Kër Massar bi yëpp dana ne yéex nañu am un député bu mel nii maa ngi leen di remercier
remercier encore di sant waa Yeumbeul yëpp et je vous remercie. Bara lañ gëm moom lañ bëgg moom lañ wóolu. ndax moo ñu doon ci Yeumbeul moo ñu doon ci askan bi moo ñu doon ci réew mi kon Balla yàlla na ko yàlla yóbbu pare dara di public Bara foofu lañ koy séntu ba tax liggéeyam wala ñaa wax nga gëlëm xajul ci bantare kon nañ ko la baas. di keneen kon dafa am ñaari waajur ba am da ka ñaar ñaar maa fekk lépp. waaw ñun jeunesse Yeumbeul waa nekk jeunesse bi ñun ñu ngi ak Bara Gaye en 100% parce que ay kilifa nekk si ginnaawam ak Serigne Moussa ànd ak moom kii ba ëllëg lu mu bëgg nag ñu nag moom incha allah. Universel Vision. Universel Vision.